soxna Mariama Jaxate di wayjur ci sëriñ Abdul Ahad Mbacke ak sëriñ Chouaib Mbacke mi ngi gane àdduna ci 1893 ca Mewundu Jaxate ca dëgg Kayoor di Mbaakool barab bu ràññeeku ci ak sell ak jaamu yàlla. soxna Mariama Jaxate di doom ci sëriñ Mouhamadou Asta Jaxate moom ci boppam bawoo ci Masata Medoun doom ci Medoun Kaladan doom ci Baba Xari Jaxate Masata Asta Diop ak Farimata Dieng ak Moussa Farimata Jaxate askan woowu di askanu Jaxate Mewundu ñu xàmmee leen ci seenug jaamu yàlla rawatina askanu Kayoor bu sëriñ Xaalima Jaxate Kala nga xam ne lu dul alxuraan ak wéetal suñu boroom xamuñu ko. bu ñu ñëwee ci wàllu yaayam soxna Mariama Jaxate soxna Dieng Sylla moo ko jur mu bokk moom it ci askan wu ñu xam ci jaamu yàlla gu wér ñuy Sylla ñaaxaal ci la Dramane bopp Sylla fële ca Kayoor ñu bokkoon ci ñi daan yaatal islam ci gox-goxaati. soxna Mariama Jaxate nekkoon kenn ci waa ëhlu barsàq magam ja sëriñ Amsatu Jaxate di woon kenn ci taalibe Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul mu dencoon moom itam soxna Awa Balla Mbàkke di doom ci maam Cerno Ibra Faati. soxna Mariama Jaxate doonoon ko ñu ràññee ndax ay jikkoom yu sell loolu ndonoo ci moom ndax askan wi mu bàyyeekoo liggéeyam bu sell ba yitteem ja ak pasteefam taxoon nañu koy dàkkantal turu soxna Mariama jàmbaar ji. mu mokkaloon alxuraan wattu woon téere xam-xam yi géeju woon itam lool ci tasawuf. soxna Mariama doonoon ko jaayante ci biir këram ak it sëriñam bokkoon na ci lii. bés sëriñ Xamsatu Jaxate gént na gis ab doj jóge ci kaw asamaan mel ne luy jëm ci kaw Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul soxna Mariama gàttandu ko daldi mel ne ku xëm. ca fajar ja sëriñ Amsatu Jaxate nettali gént gi ku tedd sëriñ bi xamal ko ni loolu day Amsatu du gént waaye dëgg la soxna Mariama dama bëgg a demal ngir ma yeggali liggéey bi. ay fan topp ci soxna si daldi làqu ay atam tolloon ci 20 fukki at mu ba ginnaaw ñaari leer sëriñ Tuubaa joxe ndigal ne nañ ko denc ca guy mbind ca wetu magu këram di soxna Aminata Lo di way juuru sëriñ Mouhamadou Moustapha ak sëriñ Mouhamadou Lamine Baara. sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke ak sëriñ Mouhamadou Lamine Baara Mbacke ndax ñoom ñaar dañoo bokkoon pas-pas akuk jaayante mooy jaamu seen boroom ak liggéeyal seen sëriñ. jamono ji ñu nekk tey ñu toll ci wàccaayu màggalu suñu jàmbaar ji sëriñ Abdul Ahad Mbacke waaye xel yépp tamit dem ci soxna su tedd sax di soxna Mariama Jaxate di royukaay ci bépp jigéen buy sàkku doon soxna waaye tamit di yóbbal di ab soññee ci bépp soxna bëgg a làq ngërëmal yàlla ak bu boroom këram